bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu seen mbokkum taalibe mu nuy wax Moustapha Messéré indi suma xalaat rek ci ñi nga xam ne dañuy def seen alal ci biir yoon wi te mu mel ne am nañu bokk ci biir yoon wi ñuy bind ci seeni page Facebook ak di def live di wax naan dañ leen a war a delloo seen alal nu bàyyi xel ne kuréel gi nga xam ne moo doon laaj adde yi muy kuréelu Touba ca kanam seen initiative principale mooy fexe ba li sëriñ bi bëgg ci biir dëkk bi mu am te noonu taalibe yi ñoo ko war a def mu doon ko ab loxoom xat ndax koo xam ne bu dee ci wàllu santé tabax nañ juróom-benn hôpital inauguré ñett yi nekk en cours en chantier balaa màggal ñu inauguré ko jënd nañ fi ay pompe ndox def ay millions ci ndoxum dëkk bi def ay millions ci wàllu assainissement di jëmbati garab def centaine de millions ci wàllu éclairage public daaw ci bi ñuy bëgg a màggal ci biir nawet bi ñu génn ay millions def ko ci maasale taataa yi ci dëkk bi ngir nit ñi mën a jëfandikoo yenn barab yi ndox mi nangu woon ku mel noonu nag ak loxo bi ni mu xate fenn fu ne mu dugal ci loxoom jël bâtiment bi 800 millions ci biir université bi kenn ku ne xam na ne kooku loxoom xat na li muy def nag yor na fond bu mu ko defee muy 300 millions waaye bu fekkee sab loxo dafa xat nga yëkkati lu toll na 300 millions def ko ci lii urgence mën naa am te yow yaa ko war a def li ngay def nag mooy laaj ak jaayante nag mbokk yi rekk nañ gore ndax noonu ñoo ko defoon noonu noo jébbale woon suñ bopp te danoo sukkoon suñ bëti oom joxe suñ bopp ne jébbal nañ la suñ bopp adduna ak àllaaxira jébbal sa bopp nag boo ko defee ginaar ak nenam yëpp borom ginaara moom moomatoo ci sa bopp dara muy sa alal sa njaboot sa kaddu sa yëngu-yëngu sa lépp moomatoo ko kon nun danoo baaxee jébbale nag leen am la ñuy jébbale muy suñ alal ak suñ bakkan ak suñu rox yeeg suñ lépp leen jébbal sëñ Tuubaa dan nuy soññi ñu war a yëngu ak a participer ci li nga xam ne mooy defar dëkk bi ñi nga xam ne dañ ciy dugal seen alal Touba ca kanam daal laajub jaayante ñoom it ñu jàpp ne bunt bu ubbeeku la boo xam ne mën nañ cee jaare liggéeyal sëñ Touba ñu ne nañ ca def lan am lan moo tax ñu di leen ko delloo mbokk yi nañ yaatub dënd ndax ñi ñuy ignorer bëgg leen ko delloo suñu mbokki jullit leen ndax ku ci mel ne Abdou Aziz Ndiaye man na maa tuddi tur ci Touba ca kanam la royee ba taxawal ci biir Tiwaawoon ca kanam nga xam ne roy lu baax sëñ bi am na njëriñ ndax ci Touba ca kanam ñu baree ngi ci roy ay gaawaan ca kanam ak Madiyaana ca kanam ak Kër Baay Laat ca kanam ak Tiwaawoon ca kanam ak kuréel gu baax ak koo xam ne day jëf-jëf ju baax ba keneen roy ca tiyaaba ja fa nga nekk la lay fekk. beneen ba ca doole ko mooy mbedd yi ñuy defar ak def assainissement ak maasale mbedd yi barab yi nga xam ne ndox mi nangu na ko ñu mën cee jàpp ba nga xam ne nit ñi danañ jëfandikoo barab yooya Aziz Ndiaye jaarut ci mbedd yooya dëkkut ci barab yooya lamp yi bu tàkkee nitu këram mbedd yi buñ ci mënta jaar ñu defar ko ba mën cee jaar nun ñi dëkk bi moom jaaru ci rekk waaye nun ñi nga xam ne amuñu lu dul sëñ Tuubaa ak dëkk bii dañ ko war a yëkkati sant ko ni ñuy sante ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci def seen alal moo xam ki yor ñetti téeméer ki am xalaatam ki am simaam ki am feeram ki am otoom ki am lépp jëf jëpp li ko tax a jóg mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkkam bi mooy ni mu ko ñaane woon loolu nag bu amee kenn ku ci nekk gis ne bunt bu ubbeekoo ngi nii bu mu njort ne bunt bu gaaw la ngir liggéeyal sëñ Tuubaa mu dugal ci alalam loolu mooy li Tahirou Sarr def rek jëmmi jëf ji Tahirou Sarr jëf mën nañoo bañ a yéem mooy ci tolluwaayub alal ji mën nañoo yéem mën nañoo bañ a yéem waaye nag nañ xam ne lu alal ji bari sababu jëf ji moo ko gën a war a yéem ci ñun mooy ki nga xam ne yëkkati na xaalis ak ni mu toll te mu leer na tey ji bu doon siyaarewut Touba ndax jàpp na ne mësuma ko gis Touba man kon kooku jëf yàllaa tax wala boog dégg gu mi dégg dëkk bi bëgg ci dugal loxoom moo tax 280 millions fii jamono toll
nit ko fu mu yëkkati dugal ko fa rek loola yitteel na ko. te moo ne 280 millions yi mbedd mum jaar ci biir Touba du mbedd moomu la dëkke moom. lamp mun ci jënd du këram lay nit, ndox mun ci maasale du moom këram la, leneen luñ ci def du këram la, waaye nag da koo def ngir ñi nekk ci Touba dëkkin ci anam gu sell. mbokk yi nañ bàyyi xel nag ne dañoo war a yaatal dënd yi nag te xam ne ku santu doomu aadama doo sant suñu borom subhanahu wa taala. millions yi jógewut ci jaww ji di wadd dal ci kaw kenn, ay doomu aadamaa ko wommat ba mu ñëw dajale ko ba mu takkatoo doonoo say ñu teg ko ci loxob Touba ca kanam ngir ñu defar dëkk bi. ñëpp leen amel jaajëf, moo xam ki joxe ñaar téeméer, ki joxe junni, ki joxe million. nun nag liñ am mooy li sëñ Abdou Lahad waxoon, mooy ku la defal ba ko ami bët gis ko war nga koo sant ba ko ami nopp dégg ko. sant it dafa waxoon ne deesu ko def ku defalu dara, ku nu defalu dara, waaye ku nu defal dara it ñu sant la. lii rek moo ciy solo si. gis nga murid yi wallaay gisee naa ci ne jubluwul kenn, sëñ Tuubaa rek lañ gëm. ak lun la mën a waxal ci adduna ak koo mën a doon, jant boo jëfalee sëñ Tuubaa lu toll ne tarfatal ay ni moom am nga mbégum murid yi. te mbégum murid yi mooy sëriñ bi mooy mbégum sëñ bi rek. boo liggéeyee sëñ Tuubaa bëgg mu nangu ci xolu murid lay fayu. ni la murid yi jàppe rek noonu la la sëriñ bi jàppe. te moom ki mu defal, ñoom ki mu defal xam nañ ne defal na addi yi jun dugal ci liggéey bi kenn ko defal xam na ko. nun taalibe bi li ñu war a def mooy yaatalub dënn. ku ñëw ne damaa bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ak koo mën a doon, ñu jël sa alal jooju l'essentiel la ñuy jëlee ci yow nañ ko def foo gis foo xam ne bu ëllëgee boo ci defoon benn da nga réccu ne man mii kat benn bi ma defoon ndekete tuut na, ndekete kuréel gii kat liñ ma doon laaj defal nañ ma lu faw sama njort. ndax ki naan la indi ñaata ma defaral la courant, indi ñaata ma defaral la lampe, indi ñaata ma defaral la assainissement, indi ñaata ma defaral nang, indi ñaata ma defaral la ndox yooyu. kooku nun dañoo amoon pas-pasu jaayante nag boo ko defee yii yëpp loolu nooy fàttali la, waaye waruñu ko fàtt ndax noo ko waxante woon. loolu digal nu def, loolu tere nu bàyyi. kon lii loolu nooy fàttali la rek. nun day farata ci non ni ñu jullee woor ware noonu lay farata ci nun ni ñu jëfe ndigal di bàyyi tere di liggéey di joxe addiya. Tuubaa li xam di bëri di saadix loxuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. nun loolu day responsable ci noonu ni ñuy julli ak woor ware noonu la nu ware. waaye ñee nag buñ ko defatoon it teggal nañ leen ko ndax du force ci ñoom. bu dee Tahirou Sarr jaayante wut fii, Abdou Aziz Ndiaye jaayante wut fii, waaye ñoom dañoo gëm ne l'islam yëpp benn la. fu mën a jaayante it defar dëkk sëñ Tuubaa bi day farata ci ñoom ndax liggéey bi l'islam la. ñu ñëw dugal seen alal ni ko keneen di defee, keneen di ko defee, keneen di ko defee. bu fekkante ne ñun nag dañoo bëgg ku yëkkati ab dërëmam ak foo ko mën a yëkkatee ñu naan waru ko cee def ak fële la jëlee alal ma nangam tànn moom ki ni liggéeyal képp ko mën a def, waaye noonu mënuñoo tànn. alal ji baax na ak baaxut ak kii war naa joxe kii warut a joxe noonu sunu yoon boobu ci nekk. li ci ëpp solo noonu bu ñuy tànn nañ bokk ca ñay jëf ñuy tànn, waaye bu ñu toog rek féete woon nag kee warut a joxe kële warut a déedéet. li ëpp solo mooy ki defal sëñ Tuubaa milliard defalul sëñ Tuubaa li ko jomb, ki ko defalul dërëm it defalul sëñ Tuubaa li ko jomb. li ci ëpp solo nag mooy pas-pas ba nga am di def. mën ngaa defu milliard am jëfi ki defu ñaar téeméer, nit mën naa def ñaar téeméer am jëfi ki defu milliard, ci pas-pas bi képp la fi lañ rawante. kon donc li ci ëpp solo muy Tahirou Sarr ba ci El Hadj Ndiaye mi nga xam ne moo joxe woon plateau bi gratuit, Abdou Aziz Ndiaye, Waaji Ngom, Babacar Ngom ak ku mën a doon sax ba ci ki joxeb téeméer wala ki joxeb dërëm wala ki nga xam ne ci xolam bi yëg na ne sëñ Tuubaa ngi ci te bëgg naa jaayante te lii ñuy joxe yoru ci ñaar dërëm, ñoo ci bokk pas-pas képp. ñoo ci bokk it ak fay, ndax defar dëkk sëñ Tuubaa bi ëllëg ñu jàkkaarloo ak moom mu ne sama dëkk bii kat li ma ci bëggoon ñii ñoo tax mu am loolu ku ne ci ñoon war na koo jéem a def. war nañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ naan ñoo ci jëf. mooy li Cheikh Ibra doon wax naan adoom ba keroog ñuy fay wax di bàyyi jëf ji moo indi fii yoonu murit. sëñ Modou Moustapha bi ñu jëlee raay bi njaareem di ko indi Touba du bitse bu fi nekkoon wala ay moyen, pas-pas ak jëf ji murit yi jug jëf ko moo indi jëlee raay bi njaareem indi ko Touba pour ñu liggéey jumaa ji. jumaay Touba ji fi mu jógee ba fii mu agsi tey jii pas-pasu murit yi ak seen jëfe ko fi indi. jumaay njaareem noonu feneen ak feneen noonu yoon wu nuy jëfe la jëfe ko indi fii mu nekk. université 37 milliards bi sëñ Muntaxa toog di teg waxeer wi dencut 37 milliards dencut sax 10 milliards waaye leer na ko ne ci pas-pas ak jaayante ak murid yi bu soxla woon université téeméeri milliards danañ ko def. Masaalikul Jinaan 20 et quelques milliards la ci def. jumaay Tuubaa ji noonu loolu lépp pas-pasu murid yi la ak seenu jaayante ak bëgg a liggéey sëñ Tuubaa. liggéey bi nag moo toll ci di yokk ay jéego fu nit mën a nekk say milliards foo ko mën a denc
sëñ Muntaxa mi cuqataan na sa pas-pas ba nga xam ne yow mi da ngaa war a jug liggéey sëñ Tuubaa ndax ci lu leer nga ko gis ba mu jugee ba nëg ni ci lislaam la nekk. université 37 milliards liggéey ba ca Poroxaan jumaa ja nga xam ne la 20 lañ ko war a daloo Masaalikul Jinaan ji taxawaay bi mu ci am liggéey sëñ Tuubaa yi ci biir dëkk bi ak li muy woote ni mu taxawoo néew ji doole ji ak mbindeef yi Covid bi li mu ci def kooku boo ko gisee même bu bokkut ci yoonu murit am nga yéene jëfal ko boo ko waxee boo ko waxut am nga yéene yëkkati sa alal defal ko sëñ Muntaxa boo ko waxee ak boo ko waxut léegi nag kooku ñun ñi murit yi dañoo bëgg a nekk fee rek ku ñëw ñu ne kii wërta jëf loolu beneen affaire la kon damay bëgg ku mën a jëf lu mu mën a jëf nañ naw jëf ja te ñaanal ko yàlla ak sëriñ Tuubaa mi muy jëfal fay ko yoolub jëf ja mën na noo yóbbaale noonu ndax bu doon yiw nun ñëpp ko bokk mën naa dem ba jariñ nu nun ñii waaye nag mënee su ta sant suñu borom directement te santu xéewal yi ngay sant ci kim ko jaar la ci yow boo taxawee damaa bëgg lii kay kala yombalal loola ba nga am ko jàpp naa ne nun ñii ñëpp ci dëkk bi tey buñ jaarleeb raaraa fii nun ñëpp koy jariñoo buñ defaree kër yi ba nit ñi mën fee jaay ci màgg nun ñëpp koy jariñoo buñ taalee lamp yi nun ñëpp ndox mi buñ ko defaree di ko naan ñun ñëpp la te pourtant ñii ñuy wax de kenn ku ci naan ci ndox wala muy jaar ci mbedd yi amu ci niitut seeni kër nun lañ koy defaral waaye nun nag ñun dañoo bëgg a toog rek bëgg a doon yaafus ku ñëw ñun la waroo ñëw léegi ñun anañu lii mooy mbir mi pas-pas moo fi indi yoon yi fii mu agsi nii li sëñ Muntaxa naan bu liggéey bi laal suuf ku dem ma dem ku demut ma dem dañuy fexe ba buy dem bum na fi ba nun nañ bokk ci ñiy bañ a laale la liggéey bi suuf man xalaat boobu laa ci am te loolu laa ci duggee nun daal ku jëfal sëñ Tuubaa ak koo mën a doon dëkkal ca fongalu mi def nañ la ne suñ bopp ndax nangul nga sëñ Tuubaa ku yor sa alal te jëfaloo sëñ Tuubaa ak foo mën a doon dëkkal ci biir dëkk bi defuñu leen ne suñ bopp ndax nanguloo sëñ Tuubaa pas-pas yi foofu la war a dajee lépp na ñooy maa ngi jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah